tey mooy le 20 4e mois 2025 sëñ Maam Cheikh gannaaw woote bi leeral ñu ñaata ci addiya moo fi daje. waaw jërëjëf sëñ Saliou mu mel ni gannaaw bi ñu dajee tey le 20 avril 2025 doon dajale addiya ji nga xam ne moo jëm ci jumaa ji day mel ni fi mu toll tey jii addiya ji mi ngi toll ci 55 millions 337 mille 915 ak benn këyitu terrain loolee mooy addiya sëñ Tuubaa di fi dajeegum tey bu subaa it lu fi dolli ko ñu fesal ko incha allah. kon aca murit ana këyit terrain bi. këyit gaal bi. Madam